saxaaba yu jigéen yi dañ doon jëfandikoo ay doj di compter seen zikkar ñu di ko compter ci ay xeer ndax xadis boobu xadis bu wér la wala déet mu ne su fekkee wér naag wérut it ndax kurus daal mën nañ koo jëfandikoo wala mën nañ si koo jëfandikoo xam naa loolu la bëgg a wax ala kulli xaal ñu xamal ko ne ko xadis bi rot foofu moom wérut xam naa mi ngi si jubla xadisu Saad ibn Abi Waqaas mu ne dafa ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fekk seen soxna soo xam ne dafa yor ay xeeram di compter zikr yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bi ma fi jógee léegi day wax naa fi loo xam ne moo ëpp li nga fi wax subhanallah adada xalq yi wax ko ba zikr ba jeex xadis boobu wérut boo xoolee al jusul awal ci silsilatul ahadis daifa bu Cheikh Nasiruddin al Albani da nga gis ne riwaayaat yi mu indi yëpp indi na ko waaye du xadis boo xam ne bu wér la kon kooku mënuñu cee sukkandikoo ngir ne nit ki daf koy jëfandikoo ci kurus ala kulli xaal kurus dafa bokk ci li ñu tuddee wasaa'il sharia dafa am loo xam ne mooy jaamu yàlla gi ci boppam am loo xam ne mooy moyen bi nit ki jëfandikoo ci jaamu yàlla gi moyen boobu muy jëfandikoo nag benn bunt bu am solo ci buntu fiq ñi koy tuddee al masalih al mursala dafa aju ci moyen yi maanaam moyen yi al masalih al mursala foofa la jëm waaye nag al maslaha al mursala dafay am ay charte biñ ca teg maanaam charte bu njëkk ba mooy mbir moo xam ne wóor na ne am na maslaha shar'iyya muhaqqaqa mbire ngi moo xam ne daal am na ci sharia masla mu wér moo xam ne am na njariñ su ma la ci bëggoon a jox misaal dama lay wax ne microphone bii sama kanam defe naa njariñam moom ñëpp xam nañ ko wala déet ñëpp xam nañ ko su fekkoon ne ñi war a dégg ñëpp nit ñi jëfandikoo seen i kàddu pour ñu mën a àgg kon coono bu métti métti dana am wala la daan am mu njëkk ci muhaddisoon yi li ñuy tudde istimla maanaam nit di wax keneen di jottali keneen di jottaliwaat lu mel noonu kon dana mujj bari waaye nag ñi mën a am jumtuwaay boo xam ne nit ka day wax rek mu àgg ca nit ña wala mu gën koo rëy sax ba doonub rajo faf di wax ñëpp di dégg kon kooku njariñ la maslaha shar'iyya muhaqqaqa am na foofu maanaam njariñul sharia kooku mooy benn charte bi de jeexagul beneen bi mooy mu bañ a am benn nas ci sharia boo xam ne daf koy i'tibaar wala mu koy ilga maanaam benn texte bu ñëw ci sharia boo xam ne dafay wane ne lii ci sharia la bokk wala texte boo xam ne day ñëw ne lii bokkut ci sharia ndax su fekkoon ne benn texte ñëw na ne kii ci sharia la bokk su boobaa day génn daayirab li ñu tudde al maslaha al mursala bu boobaa sunna lay nekk wala mu nekk waajib wala yu mel noonu waaye duutuñu ko tudde loo xam ne intérêt bi muy jariñ moo tax ñu di ko jariñoo su texte ñëwoon ne lii bokkut ci sharia itam su boobaa jëfandikoo ko du dagan kon ngir nu mën a wax ne lii ci maslaha mursala la bokk kon faaw mu doon loo xam ne texte dikku ca ba noppi nag day amal diini ji njariñ waxuñu njariñul doomu aadama waaye njariñul diini ji ci boppam te bi mu indee njariñ loolu mu bañ a indi nag beneen lor ndax kat léeg-léeg mu indi njariñ ba noppi indi lor day indi ay njariñ ba noppi nekk xaaliyan min al mafasid ash-shar'iyya ba tey kurus nag buñ ko jëlee xool ndax ci daayiratu wasaa'il yi ci la bokkam déet dëgg la moyen la parce que ki bëgg a wàññi yor dara di ko wàññee kooku moyen la wala déet ndax am nañ benn texte bu ñëw ci sharia boo xam ne day wax ne jëfandikoo leen kurus amut yonent bi jëfandikoo ko saxaaba yi jëfandikoo ko diglewu ko itam waaye ndax am na benn texte bu ñëw di ko tere ba tey ne bu leen jëfandikoo kurus ba tey amut gisuñu ko am na njariñ ñu ne am na njariñ ñi yem foofa képp yem ca dañuy jëfandikoo kurus ñi yem ci lii ma wax a gon dañuy wax ne kurus ci al masalih al mursala ci la bokk waaye li ma mujj a tudd mooy bu mu am benn mafsada foofa la ñuy tege kurus ci suuf moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wàññe daana compter daana wàññe ay zikkaram nu mu ko daan wàññee ay baaraamam ndax yem na ca loola déedéet waxaat na nee na na ngeen di zikkar bi na ngeen koy def ci seeni baaraam fa innahunna mustantaqatun yawm alqiyama ndax baaraam yi bu ëllëgee dañ leen di seedeel zikkar bi ngeen doon def bu ëllëgee
ndax loolu kurus mën na ko wala ay xeer wala leneen am na ñun sax dem nañ ba jéggi yooyu ak weñ la ñuy yor ngoo xam ne def ni kurus weñ yooyu nga xam ne moom la ñu foofu yor nga xam ne ay seconde lay génn bon kon mafsada bi mu am muy lim lay yàqal yow jullit bi mooy roy gi nga naroon a roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sikkar bi mu daan def ci loxo ndey joram ba sallallahu alayhi wa sallam seede gi la baaraam yi naroon a seedeel mu dox sa digganteeg loola kon kooku mooy mafsada bi dox ci seen diggante su fekkee dañoo bëgg a jàng mbirum kurus usuliyan foofu lañ koy jaare su dul foofu it nag am na yeneen yu bari war a tax jullit bi bañ koo jëfandikoo moo di kurus fu mu jógee ibnul xaaj ci téere bi ñuy wax almadxal nee na jullit yi mosuñoo xam kurus lu dul bañ demee andalus doon ay jullit dëkk ak làbbe ya ci nasaraan yi ñu gis ñuy takk ay kurus di ko wékk ci seen i baat jullit yi itam di wékk ay kurus ci seen i baat di leen ko royee ba mu yàgg ñu faf di ko wàññee la ñuy wàññi kon foofa la jóge dugg ci biir jullit kon loo xam ne day dox sa digganteeg la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ba noppi amul benn njëriñ beneen bi ci des mooy li ñuy wàññi ci zikkar yoo xam ne yu jar wàññi la lu jar yor moyen bu dul ay baaraam da cee néewut xëy na loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ndax benn zikkar boo xam ne dañ koo tënk mu ëpp téeméer boobu man gisaguma ko su ëppee téeméer rek dañ koo itlaax luñ itlaax mooy wàññal lu la soob jërut sax wàññi toogal rek heure bu la neex nga wax lu baree rek ba sa temps jeex yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ci bis indi nga yool bu toll ne yoolu ku goreel ab jaam bu bokk sax ci ñu tedd sëti Ismaïl suñ leen jàppoon ak njaam mel nga rek ku def yoorub ku ko libéré te it kenn ëpp la aw yiw ca bis booba lu dul koo xam ne dafa def lu ëpp la nga def xam nga foofu ubbi na bunt ba kon mën ngaa def lu ëpp fukk mën ngaa def lu ëpp téeméer mën ngaa def lu ëpp junni mën ngaa def lu ëpp ñaari junni la la sa waxtu may mën nga koo def ci laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir waaye doo sonal sa bopp nag ci jéem koo wàññi ndax yàlla mu ngi koy waxal xam na ko moo tax Abdullah ibn Mas'ud ba mu fekkee gaa yi ñu naan nee leen laa ilaha illallah téeméer nee leen nangam dane leen bu ngeen di lim leen seen i ñaawteef waaye lu baax li moom ki ngeen koy defal xam na ko lim leen seen i ñaawteef waaye bu leen lim leneen lu dul loolu